dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi di yéene kaay xëyandoo tàmbale ke lii quotidien moomee la mu xëy des rek moo li ci wàllum tabaski bi jàpp leen nag ci jamono ji nag xar ma nag pir ma yokku na bu baax a baax bu doon jar benn nag jàpp leen yokku nañ ko ba ñett nag ay fu ñu jëm nag ubbil yéene kaay leen le jeu de dupe nag maanaam diggante acheteur ak vendeur nag ñoom ñoo ngay dóorante ak waxaale gu métti goo xamante ni daanaka booy xool nag du mujj fenn ndax yénn ci koppari boo ko amee jaru sax ngay sonn te xam ne doo am xar boo xaw tabaski bu yeboo rek nga séntu ab bëy ndax ci jamono ji nag ñoom jaaykat yu xar dañoo jël seeni xar yooyu laxasi jaan boo kenn mënu see jotee cay loolee métti na di tribune yéene kaay feelu ko mel ni na ko kuy waxal ñi nga xamante ni si ñoo di góorgóorlu yi ubbil yéene kaay nee na si jamono ji lii di xar mi denrée bi maanaam li ñu war a jëfandikoo ñoom sobleeg ñoom seen nag waaye itam transport bi jàppale nag lépp la gaay yokku nag foo xamante ni si kenn mu ne su ko jotee ndax jàppale nag yéene kaay bi ne nag jàppale nag fi mu ne nii am na ci ñoo xamante ni maanaam ay góorgóorlu yoo xamante ni écarté nañ ni si tabaski bokkatu ndax la ñu laqa si njëg ya moom moo bari boo kenn mu ne su taa jot ndax yéene kaay bi ne na si jamono ji saako pompiteer bi nga xamante ni moo doon jar 4000 juróom-ñetti téeméer dong yóbbu nañ ko ba 9500 da ngay seet loolu rek kilo soble moom si jamono ji moom gaay yokk nañ ko ñaari yoon waxaalewuñ li nga xamante ni moo di laaj taxi clando yi si jamono ji ñoo ngay dicté seen loi ndax di diggante bu gàtt rek ñu facturé loo xamante ni daanaka rek loxo day dal di daal di gémmiñ ci jamono joojee moom yéene kaay bi ne suñu autorité moom dañoo néew doole maanaam impuissante rek la ñu def si kanamu ñooñu nga xamante ni ñoo ngi dicté seen loi ci askan wi ci jamono ji nga xamante ni dëkk bi neexul nag ñu jël seeni prix yokk ko te kenn du leen wax dara ba fu nekk nag yéenu sa loxo rek di jooy te xamoo foo koy jëmee ndax ci jamono ji nag lépp nag la gaay dal dee yokk nag mooy njëgu xar yi njëgu dund gi waaye itam transporteur bi loolu laal rek dafa tàng jër ana yërmande le quotidien yéene kaay dikkaat ci augmentation jëm ci salaire yi fonction publique naka nuage naka ak xiin bu ñuul kukk naka moo ngi ti Macky Sall ndax ay agent yoo xamante ni ñoo ngi faree ci 12 ministères rek ñoo ngay sàkku rek ab traitement équitable maanaam ñu tollale lépp li nga xamante ni dañ koy def rek jëmale ko ci wàllum liggéeykat yi direct news diggaat ci liggéeykat yi nga xamante ni ñooy nekk rek ci péage Mbour Fatick Kaolack ñoom nag ci jamono ji mer ba futu la ñu def naka ba tax naka ñu damaat ci mbedd mi dal dee banque seen loxo ne duñu liggéey ndax anam ba nga xamante ni moom la leen Chinois di traité naka moo jekkul moo jaaduwul te nag ay conditions yu métti métti la leen di liggéey loolee nag la ñu ne naka dootuñ ko mën naka li ñu mën naka dem leen tee mooy yéene kaay fekk ko fa secours jëm ci ñi nga xamante ni si ñoom la ñu tuddee ay faqir naka maire yi moom la ñu commencé rek moo di jël xaalis ak i koppar naka waanaam dimbal rek di ko jagleel ñooñee naka jàppale naka yéene kaay bi ne na charité bien organisée commence par eux-mêmes ndax ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi waajal tabaski naka ñoom ñëpp naka ñoo ngi yëkkati ay koppar naka di ko joxe muy ku jégi mu di nguur gi di ko jox ñi nga xamante ni moom la ñu duppee ay faqir ñu bëri naka jàpp ne loolee naka dara waralu ko lu muy élection législative yi maanaam fexe rek bu xool naka na ci baabee rek askan wi ngir ñu mën na voter leen ci élection yi nga xamante ni ca la ñu jëm Birahim Seck naka moo ngay doona ci ab dérive nee na nan loolee ab dérive la boo xamante ni kenn xamee su ko naka ancien maire naka moo ngay wax ne lii moom ab vol légalisé la maanaam dañ koy jaaree rek foofee naka mën a sàcc koppar yu bëri bu ñu waxee naka ñu ne dañ koo dimbale ñi nga xamante ni moo di néew si doole yi Amadou Sène naka ñaa expert la en décentralisation àdduna ci biir yéenekaay bi nee na lii moom amul benn fondement juridique boo xamante ni si da ko dal dee teg maanaam jëm ci tabaski ji Sud Quotidien dikkaat ci wàllum politique ak invalidation maanaam ñàkk a validé liste bi nga xamante ni moo ñeel suppléant ak titulaire naka coalition Benno ak Yewwi nee na daal boo moytul naka 14e législature bi moom à haut risque nag mooy raw 13e bi foofu ci ay ñol-ñol yi nga xamante ni moo ko amoon ci biir yéenekaay bi naka Jibril Ñing moo ngay fësal naka juróomi obstacle yi nga xamante ni si moom moo mun a lalu rek ci 14e législature boobee bés bi le jour dikkaat ci leneen te moo di rek violence maanaam def ji ñaaw ji nga xamante ni mooy am naka ci l'école bi l'école de la terreur maanaam école bi naka tiitaange dëng moo fa lalu ndax jàpp leen ay enseignants yoo xamante dañ leen a agressé fukki élèves ak ñaar yu nekkoon ci Yoff nag ci jamono ji mandat de dépôt la ñu benn mineur boo xamante ni bàyyi nañ ko procès bi nag niki àjjuma ji lañ ko war a dëgmal ngir ñu leeral seenum ëllëg une assemblée hors norme assemblée ci jëm ci 14e législature bi nag enquête yéen kaay ci la xëy wax na ci lu bëree bëri l'observateur ñi kaat ci neneen ak dérapage verbal bi nga xamante ni moom la gaayan def sa biñoo nag ñoom waa Yewwi Askan Wi nag yéen kaay bi ne na perte nañu ne nord au sud maanaam nag ñàkk nañ lépp ndax wax ñi nga xamante ni daf ñu koy wax propos yu métti yi nga xamante ni Ousmane Sonko naka jàpp nañ yëkkati na ko naka jëmale ko ci ab inde Macky Sall jëm ci gi nga xamante ni moo di waa Casamance rébellion ak grave conséquences yi nga xamante ni moo jëm ci discours ethniciste bi nga xamante ni si moo nar a yàq nag cohésion nationale Aminata Touré ne lii moom ab irresponsabilité dëgg la jàpp leen Aïda Mbodj ne na Sonko ab victime la jëm ci acharnement ñi nga xamante ni ñoo faree ci nguur gi loolee nag la yéene kaay bi di l'observateur xëy fësal Walfadjri yéene kaay dikkaat ci rénovation maanaam yeesalaat édifice religieux foofee sa Ziguinchor nag la nouvelle arme de Sonko loolee nag Sonko def na ko arme Walfadjri yéene kaay ci la xëyee le vrai journal xëy nag nataal ñi nga xamante ni ñoo faree ci coalition Aar Sénégal ñaari laaj la sa xëy samp que veulent-ils lu ñu bëgg ñoom ñoo ñëw waa Aar Sénégal que valent-ils ak ñoom nag lakk lañuy jar naka ci biir yéene kaay bi taxañ ne ko ndax ñoo waa Aar Sénégal ci jamono ji nag daanaka ñu bëri dañoo jàpp ne xamaguñ fa ñuy taxawee wax ci libération yéene kaay ak Baye Assane Mesere nga xamante ni si ci jamono ji moo nga ca garde à vue moom naka bokk na ci lañ koy toppee joxe ay xibaar yoo xamante ni dara amul ci naka lu ñu mel naka moo tax ci jamono ji ñu déglu ko démb gannaaw bi nga xamante ni jóge na ci témoin bu nekk nag li nga xamante ni moo di présumé mise en cause nga ni ma lan enquête bu brigade naka des protection des mineurs la mu révélé rek moo di dafa bëggoon a yàq der ci kenn ci seeni daara yi nga xamante ni dañoo jàpp ne naka daf doon tëddee ay xale mu nekk histoire boo xamante ni da ko inventé ngir rek amul buzz ci jamono ji dak moom teg nañ ko
loxo moom Baye Assane Mesere si jamono ji nag moo ngi ci position garde à vue gannaaw bi nga xamante ni si dafa joxe ay xibaar yoo xamante ni amul dara lu ciy dëgg. tey Sénégal Les Échos dikkaat ci leneen foofee ci Caaroy Nimzaat un naka jàpp leen benn xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom-ñett moo fa dal dee xaru jàmpe la jël rek takk boppam rek dal dee xaru ñàkk ba kanam nee na daal mënatu na muñ li nga xamante ni moom lay dund ci biir famille tey loolu da ngay seet loolu rek ci Sénégal fu ñu jëm ak lii ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.